waa del boo gisee mbir mi gaaw na. parce que xam nga umpule woon ni nous sommes en matière électorale alors que. les mémoires yi defoon nañ ko d'abord. parce que procédure bi. li ci ëpp solo mooy mémoire de défense yi ñuy bind ak réplique yi ciy am te loolu jeex na. juge bi d'ailleurs amoon na droit dafa ñu déglu benn plaidoyer. bu ko neexoon rek mën naa non bu ko neexoon day ñëw rek. wax li mu dogal parce que li ci ëpp solo bind nañ ko noppi. bindante bi moo ci ëpp solo. loolu la ñuy répété waat rek. mais may na leen ñu plaider quelque temps. ñoom avocat yi état bi ñoom plaider nañ. boo seetlee seen plaidoyer yi ñu ngi ko basé ci. la ñu waxoon rek maanaam avocat changé wuñ la ñu waxoon dañu wax ni. benn affaire laa gis ñu yokk ko ci en tout cas li ci ëpp solo lu ñu wax mooy. forclusion bi ñu waxoon état Ousmane Sonko dafa forclos. loolu la ñu gën a défendre ni Ousmane Sonko biñ ko defee notification ëpp na 5 jours. te yëgoon na ko. kon dafa forclos. loolu la ñuy défendre ni ak bu ñu demandé juge bi mu dekk wala boog juge bi amul l'incompétence du juge aussi waxoon nañ ko moom waxaat nañ ko aussi loolu mooy li ëpp solo en tout cas ci la ñu wax défendre nañ comme niñ ko défendre woon avocat wu Ousmane Sonko bi ñëwee tamit ñoom ñëwaat nañ ci loolu jéem ko dindi wax la ñu waxoon yokk ci quelques points ak yu mel noonu l'avocat général Ousmane Diagne moom itam jëlee kàddu li mu wax rek mooy l'état du Sénégal ne comprend pas le droit wax ju xaw a doy wax ndax ni mu ko wax ne l'état du Sénégal comprendre yoon. waaw wax na loolu ne état du Sénégal comprendre yoon jàngul dossier am tamit. waaw wax na loolu wax ju doy wax daal nee na état du Sénégal jàngul dossier am comprendre yoon parce que lii mu indi fii naan daaj na daal. ñaari yi ñu doon wax yëpp daaj na ko ñaari argument yi ñu tegoon yëpp ci la gën a concentré wu sax. mooy forclusion bi ci la gën a taxaw na it ci maanaam wax na am na lu doy waar ndax nee na leen yéen juge yi di àtte 10 ans ci ginnaaw maa nekkoon avocat central yéen ñii am nañu fi nekkoon di àtte dossier bu mel nii boo xam ni mu conseil Karim Wade la doon wax. waaw. lu mel nii amoon na ca lii mooy demandé ngeen def ko moom ngeen defoon kon xanaa du ngeen weddi wax seen bopp. waaw. léegi kon loolu mooy li avocat général bi wax léegi moom attakat bi rek moo yor kàddoom. léegi kon lan lañ mën a xaar ci attekat yi ngay wax. attekat yi waaw attekat yi daal lañ mën a xaar ci ñoom. parce que bu fàtte ni juróomi attekat la le premier président ak le reporter. Abdoulaye Ndiaye. ak les 3 conseillers kon 5 lañ. mais vote lay doon dañuy voté. vote lay doon. le reporter Ousmane Abdoulaye Ndiaye moom mooy proposé. li mu gis ni moom la ñu war a dogal. léegi nag juge yi dañuy voté. noonu lay demee. léegi après ñu jox kon juge la. waaw buñ voté lu ñett yi d'accord rek. moom mooy am. parce que vote la. kon vote la. loolu la ñuy wax. léegi après moom ñu comme ni wax maanaam moom bu ñëwee de mën naa kase mu yem fa wala mën naa kase duggaat ci fee yi wala comme nu foog ni mu demee. comme mën naa ñëw mën naa bu ñëwee mën naa jox dëgg état bi ne état bi am nañ dëgg. wala mën naa ñëw jox avocat yi Ousmane Sonko yi maam loolu noonu la yan lañ mën a xaar ci dogal bi après. déedéet état bi dafa li mu mën a wax mooy état bi day wax day déclarer recevable. le pourvoi de l'état da koy àtte. day wax le pourvoi est recevable. léegi dama koy àtte. dugg boobu nag lay dugg ci fay. ok. wax ni kii am na dëgg wala amul dëgg. état bi am na dëgg. wala boog mu ni le pourvoi est recevable. déclaré ko irrecevable fa lay yam. kon mu jeex. kon daal man li ma wax rek mooy le pourvoi est recevable ñu dugg ci fee yi. il m'a mu ne le pourvoi est irrecevable
mu jeex waaw mu yem fa. mu jeex parce que bu néew bu fekkoon du matière électorale nous sommes en matière électorale les délais sont réduits. bu fekkee dafa wax ni le pouvoir est recevable faaw da koy at. mais bu fekkoon du matière électorale da koy renvoyer au jugement da koy renvoyer beneen cour d'appel mu àtte ko ndax cassation du àtte. loolu cour de cassation liñ ci xam mooy du àtte. mais nag nous sommes en matière moom comme bul fàtte ni day mel ni cour d'appel parce que bul fàtte ni ci en matière électorale le tribunal d'instance day statuer à premier à dernier ressort. léegi bu ko defee dañuy topp cour d'appel. mais nag cassation bu ñëwee nag day taxawaayu cour d'appel. ak taxawaayu cassation yëpp. bu ko ci neex def daal. loolu lay nar a def moo tax kon. délibération bi xëy na ci 16 heures ci kanam tuuti rek. ci la ñu mën a xam dinañ ci xam dara waaye. macha allah leer na argument yi daal noonu la demee. leer na si Moustapha jaajëf leer na. taxawaayu procureur bi nag tey doy na waa ràññeeku na lool ndax. procureur Sénégal rappelé na fa ay jurisprudence Karim Wade comme ndax mbir mi dafa yéema ndax 2018 moom ma nga woon toog fee. waxoon na juge bi ni ko. jëlal sa responsable da nga dugal Karim Wade ci. waxoon na ko juge bi da ko rejeté ndax pourvoi boobu bul fàtte ni. pourvoi boobu avocat wu Karim Wade ñoo ko def c'est la première fois ci histoire du Sénégal. État du Sénégal def pourvoi contre un citoyen loolu musul am. mi ngi doog am. ok leer na. macha allah si Moustapha kon leer na nañ ñi da ngeen ko déggoon auditeurs yi Mouhalim Info si Moustapha Diop macha allah ci xam-xam bu sell bi dégg ngeen ni mu leeral kon ñu xaar